léegi nag dama ñëw ci diggante sëñ Mbacke Soxna Lo ak Bougane kenn fekkewul man moom Lamine Faye Lamine ngi ñu toog colonel Cissokho Ablaye Wade sëñ Mbacke amuñu keneen ku leen di ko nettali lii may wax Lamine mi moom la ko nettali je suis président américain moo woote colonel Cissokho ni ko président américain moo woote ma ne nañ génn ma génn maa Bougane ma sëñ mu ñaanal leen di jos bu paree téléphone Ablaye Wade ñëw leen Bougane gàddu dossier ndeysaan képp ci ginnaaw sëñ Mbacke mu nekk ci loxo càmmoñ Bougane nekk ci loxo liggéey sëñ Mbacke Lamine ak colonel Cissokho la ci ginnaaw Bougane yor ay dossier ba jàpp mu ne sëñ Mbacke damaa bëgg fii Ablaye Wade tuddee nga may ma tudd foofu fekk dossier yi Bougane yor da ko jox président Ablaye Wade ne ko dama lay taalal sama loxo nga ñaanal ma loolu kenn mu téye ma Lamine fekkee Bougane fekkee ma fekkee kenn fekkee yàlla sottee lépp ñu fi nekk su borom bu def seen fan. amiin moom mi muy dem nag gisam war a lépp dañuy ñaan daal yàlla bu ko tëjee si bàmmeel bu baax cee leen bëggee dëgg jërëjëf kon nag ñu bokk déglu kàddu yu jóge Cheikh Mawlana Bara moom sëñ Mbacke Mouhamed. aywa Samba. suñu tubaab maam de kii di wax. sa maam a jël ci géej gi de. sa maam bu doon moom. jamono la tubaab bi de. sa maam kii maam. moo tax laaj bu door a ay lan fay musu fan farak yéen ndax yi amu fi woon. waaw mais maman waxoon nañu ni Momy Seck sa séddoo la woon. moom sama xarit la weesu na séddoo turandoo mooy sama xarit keroog bañ koy ngénte papam da doon maye xam nga dollar yi bu la ko mayee da nga naan yow de kii li ma may baaxoo ndeke baba dollar la moo xew xale bu mën a sëy bu am jom bu am diine foo dégg moomi ah effacé wu yëpp mi ngi ci kaalaam mi ngi ci kurusam mi ngi toppatoo borom këram mi ngi toppatoo ay waajuram yàlla na ko yàlla teg ca àjjanay firdawsi nuroowul la xale yii de barke Serigne Mbacke Mouhamed fa mu jëm yàlla na ko gënal fii juróom-ñeenti baasi sax tuuti na ci moom bu yeggee ci sunu borom dina xam ne xale bu jigéen buy sëy day toppatoo jëkkëram loolu rek moo am solo yéen waa média bi nag gudd leen fan ndax nun lii màggat ñi ngeen ko defal ndax ñun suñuy jamono yi amul allo daan ñëw ànd ak benn tubaab bu làkkee nga wax ko mu wax la bu ngeen demee ba am jom jàng ko ba di ko defantee noonu denc leen archive rek denc leen rek on sait jamais man ngeen dem ñu leen soo demee ma ngeen doon interviewé démb day dee na ma keneen ko ma ni dee na kooku day mer te loolu taxul ma dee bu ma war sa dee du ma dee waaye jom ji ngeen am ba jàng lii ba koy denc ba jigéen ñi di ci bokk loolu dama leen ci félicité. mais tey lan ngay wax jaaga mi nga xamante ni jamono. muñ rek moom xamul ki ko jël si dañ koo yónni xamul fa nu ko yóbbu xamul moom ak man kan mooy ko ci topp te kat kaay doom ku nu jëlee ci néeg bi tudd la dinañ la jëlee ci bitti def la ci bàmmeel bi yàlla na yéex rek man saa ma xëy maa ngi koy waajal jaaga mi day muñ rek ma sama yaay dee na bu yàgg ak sam papa du dëgg yàlla na yéex rek ngeen yàgg seen parents yéen tam ba tëral leen ba def lii ngeen ciy def ngeen def seeni société moomal ko seen bopp man de vraiment am naa yaakaar ci yéen de yaakaar naa leen. alors lan
ngay wax Bougane Gueye muy sa doom itam moom mi nga xam ne jamono ji mën nañoo wax que ni moitié la yàlla suñu borom jël ci moom. waaw Bougane Gueye jullit la ñu bokk sëñ Mbàkke Soxna Lo muy nit koo xam ne kii ci social rek lay dox kon bu ko yàlla tegee lii xamal lu muy def day muñ waaye muñ na nag ndax jullit la kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu man alayhaa faanin wa yabqa wa huwa rabbika si jalaali wal ikram amul ku ñuy génn ci néeg bi tudd la te dun la génn ci néeg bi yóbbu la ci armée dégg nga sama waxa nun mag ñi ñoo tiit waaye nan yaakaar yàlla rek doom tegee ñaanal nu dee day man ragaluma ko ndax xam naa ni ñi dee ñëpp foofu sax moo gën a war a xumb fii ngénte yaa ciit yaa xew ya foofu sax la war a gën a xumb. mais maman ngeen ñu tàggatoo ndax ku nekk xam na ni sa kàddu dafay am solo lool ci askan wi gis nañu soxna Momy ci sutura bi nga xamante ni la feebaree ba yàlla suñu morom daal di koy jël ñu gis kenn ku nga xamante ni mën nañoo wax ni dafa xaawi suturaam wax li ko daloon wax li ko yóbbu ndax loolu rafet na. kookal la. ki wax feebaru Momy. non ñooñu dafa yaa mënu la ñàkk ñooñu dañ leen di baal parce que Serigne Touba ba gis nga picc yow boo bëggee jàpp téeméeri picc te picc bu yëngu nga ni ko nii doo jàpp benn yëppay daw ñooñu dañ leen di baal waaw bu nu sañoon du nu mel noonu loo dégg wax ko di jàng journaliste bi te mën a góoku expérience la yàllaa koy def ci nit da nga gis doomi géer doon buur mais journaliste lay man deret la c'est des gens yàllaa koy def ñooñu nan leen baal te démystifier leen jëm leen a xëccaat ñu dugg ci société bi waxtaan ak ñoom dégg ngeen na maa ngi dem yoru leen dara lu ngeen ma jox. nit nag peut-être soo deewee la ko nit yi di xam suñ demee ba gisatul la mais baax moom dama lay wax na la doomu Thione Seck bi ah yal na ko yàlla yërëm te yeexe man daal xam naa ne daal ñàkk naa nit ku baax man. gis kàddu yëpp nekk benn kàddu mu di kàddu seede moom ñu daawul si biir xool nit ba ci yow jaawul jaar sa tur ma daal la naan waaw man musul yar boobu mu amoon man musul jaar sama tur madame rek lay wax madame rek loo ko wax rek mu ne waa madame moom mi dama koy ñaanal rek man aw ma lu ma wax damay ñaanal moom mi rek man ñaan rek laa mën di sant yàlla bu baax a baax. ñu gis tamit waa Kër Thione démb vraiment courage bi nga xam ne am nañ ko aussi. waaw waa Kër Papa Thione am nañu iman xam naa ne waa Kër Papa Thione am nañu iman lool. affiché wu ci li nga xam ne déedéet kenn xamu ko moom mi photo mi nit ñi am sax man maa ko génnee ni mu gaañoo photo yu bëri man maa ko génnee moom photo am sax nit ñi amuñu ko li bëgg gis sax kan moom mi kenn xamu ko ñu bëri xamuñu ko mais man ci yow ndax boo xoolee bu ñu jëlee photo yi ci yow kon cela veut dire que am nga fu ngeen sori na kay moom mi sori na de moom mi sama diggante moom mënu maa wax su may wax ay moom mi nii sax nit ñi di ko foogoo ne ay kii déedéet sori na lool waaye mu yóbbaale lu bëri nag xam naa ni man moom yóbbaale na lu ma ko dénk parce que yonent yàlla moom borom këram aussi moom Seck yóbbaale na man lu ma ko dénk parce que yonent yàlla moom la fi bàyyi njaboot gi yàlla dina ko téye yàlla mi yóbbu moom yi mooy teg loxoom ci doomam yi di ko jaale ñëpp nag di ko jaale àdduna bi ñëpp nag waaw seen waa kër moom aw ma lu ma leen wax mais xam naa daal njabootu Papa Thione am nañu imaan man loolu xam naa ko imaan nag ci nit lay nekk. borom këram ay kàddu seede yoo xam ne seede na ko ci moom. c'est normal moom li mu liggéeyal Bougane loolu rek la mun a am moom it télé bi moom it moo ko téye woon ci loxoom barke yonent ci yàlla moomu dafa demoon jàngiwaat keroog bi may wax ma ne moom it dafa dem France je savais que moom it dafa feebar mais du ma ko wax. du ma wax man moom fi ma toll ci moom ruus naa toog ci télé bi ñëpp di ma xool may leen moom it dafa dem France dafa dem faju dafa feebar déedéet moom yooyu daan na ko yàlla yërëm daal moom daan na ko yàlla yërëm sedd na ba dee am na personnalité ba dee nit ku dëggu la woon ba dee moom i daal li ma mën a wax si moom i daal man daal xam naa ni ñàkk naa xarit bu baax ku ma yërëm lool. merci beaucoup. sa jigéen sa xarit madame Thiam moom itam